ndeysaan l'entrée de Bébé Diène Cakalar, l'enfant chéri de Cakalar, borom Kaolack Ndangaan mooy dugg si noonu moom Bébé Diène. Bébé Diène Bébé Diène waaw Bébé Diène Cakalar ndeysaan nee na affaire yi moom la de tey turam waaw gentleman kene am noonu moom moo war a bëri Xeeru Ngor numéro 2 moom gentleman borom Beelo be borom commune Dia ndeysaan borom région de Kaolack gentleman a ngi noonu waaw moom ca débat bi moom gentleman ndeysaan aca tout droit bul xuus waaw bul xuus bu ngaan ndeysaan bul xuus mbaa li ngay def wóor na la suro lay def sa zone ba de laay bu ngaan a ngi noonu ndeysaan laay bu ngaan adversaire pas de route moom ngeen am noonu waaw Ngor Mari Mbel Soop moom la àndal noonu waaw mu ne dama war a jël si kambay bi de mais laay loo wax yaa ngi ci état de indi nga état tey de da nga liggéey de loo yóbbante sa adversaire ñëw nga daan ko de waaw noonu la waaw aca Ngor Mari Mbel Soop waaw dafa leer waaw ci kanam lay leer inshallah aca kooku tefes la tefes bu Ndangaan waaw tefes Ndangaan ndeysaan moom Moussa Boudié ñoo war a laale moom tefes waaw moom jege na bi ndeysaan Ndangaan na dem Ndangaan Kambul waaw entraîné Ordi bu Kambul ndeysaan Ordi bu Kambul mooy dugg si noonu waaw à domicile la nekk moom Ordi waaw beneen champion bi noonu Tande Maye bu Sibassor ndeysaan Tande Maye Sibassor ngeen am noonu moom it ndeysaan Doudou Sané Sibassor ndeysaan nee na mooy yàlla koppale bi de borom àll baa ngi noonu moom Doudou Sané waaw moo ko wax de ndeysaan Doudou Sané Sibassor ndeysaan jëlal doomu ndey ja bandi 40 ans ndeysaan Doudou mi yaramam teel na tàng de aca caatu kër gi Gandiaye waaw caatu kër gi ngeen am noonu ci biir ndeysaan moo war a laale Doudou Sané bu Sibassor ñoom ñaar ñoo dugg seen doo
oh caatu kër gi ngi noonu car macha allah man na mbër ca Gaskel Gandiaye l'entrée de Gaskel Gandiaye Gaskel moom moo war a laale ak Doudou Sané wala kii di ndeysaan Dande Maye bu Sibassor ñoom ñaar wala laale moom Gaskel ndeysaan Fodé Sossokh nga noonu wala nga ne Sossokh koy borom kër Fodé ndeysaan di mag ci Lamine Diop Radiakhé waaye di rakk ci nga xam ne mooy le grand ambulance waaye di rakk ci Souley bu kër Fodé ndeysaan Sossokh a ngi noonu waaw waaw Sossokh laa jigéen Mboxodof ñoom ñaara wala laale ci stade municipal bu Kamboul ndeysaan bi fi jógee keroog victoire bu rëy la fi jëlee moom Fodé waaw waaw ndeysaan moom ca débat bi moom Fodé commando Thiomi gën ko xam ci Djiby Kébé borom Thiomi ndeysaan Poulain Mbam ne Thiomi ngi noonu ndeysaan moom moo war a bëre combat spécial bi diggante ak Bébé Diène bu Caxalaar lay doon commando Thiomi moom ca débat débia ndeysaan bi mu fi jógee keroog jour tabaski moo fi jële victoire ci kaw Bébé Ñax bu Sibassor ndeysaan moom Djiby Kébé wala nga ne commando bu Thiomi moom ca débat de wéere Djiby Kébé waaw waaw ndaanaan di champion moom Djiby ndeysaan waaw waaw waaye Mbaye Sarr buñ moom ca ginnaaw moom it ndeysaan Mbaye Sarr mbin baay Mbaye Sarr buñ waaw moom it moom ca débat de wéere ndeysaan ko ni mbin baay waaw waaw ndeysaan ñooñu waa buñ lañu di mag ci Moussa Olympique bu buñ ndeysaan moom Mbaye waaw waaw commando Thiomi ndeysaan laa jigéen Mboxodof gaay duggoon nañu waaw waaw kooku suñu doom la ndeysaan Pape Diouf borom Mboxodof waaw kooku laa jigéen la adversaire u Fodé Sossokh ndeysaan aca Xeeru Ngor numéro 2 bu Gandiaye waaw waaw Xeeru Ngor numéro 2 ndeysaan adversaire gentleman Belowbe waaw Xeeru Ngor mooy dugg si noonu Xeeru Ngor adversaire gentleman Belowbe ndeysaan Serigne Abdou Gueye wala nga ne Boy Gueye ndeysaan bu Sufaan Boy Gueye samp na béjjën de moo war a bëre grand combat bi diggante ak Ousmane Gandigal lay doon le grand retour de Boy Gueye
naa la ñëw na fu mu miin ndeysaan waaw li ko dalee Gandiaye jàpp Kambul keroog ngay àgg si Bassor yi ndeysaan ba keroog ngay dugg Fatick waaw Boy Gueye ndeysaan moom ngeen am noonu de waaw moom mooy bëre grand combat bi digganteem ak Ousmane Gandigal lay doon waaw ñoom ca débat bi sëñ Abdou noonu la ñëwee ndeysaan Boy Gueye tout droit l'entrée de Ousmane Gandigal ndeysaan Ousmane Gandigal la ngi noonu de mu ma war a laal ak sëñ Abdou Boy Gueye bu Cupaan loolu ci grand combat bi lay doon Ousmane Gandigal ndeysaan Ousmane a ngi noonu ndeysaan Ousmane Gandigal ngeen am noonu waaw ordinateur la mujjee laaleel fële ci arène nationale moom Ousmane Gandigal ndeysaan waaye Sonar production moo ko loxatiwaat léegi ci kanam digganteem ak Boy Gueye lay doon sëñ Abdou bu Cupaan waaw Ousmane a mujjee dugg ci mbër ya Boy Gueye dugg na Ousmane a ngi noonu moom sa débat de moom sa jatee moom Ousmane ndeysaan l'enfant chéri de la Petite Côte ndeysaan tefes Ndangaan a ngi noonu wala nga ne Modou ndeysaan waaw waaw
Bougane waaw premier combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan diggante Sama Ndele moo ñëwoon ginnaaw mu jàmm ak Mourtala bu Ngooñ combat baa nga bëgg a yàgg ndeysaan bëri leen jóge fi ay xale ngeen waaw Mourtala Sama Ndele aca premier combat de la soirée Mourtala bu Ngooñ Sama Ndeleng Mourtala takk na Sama Ndeleng yéeg na ci koom daan ko Mourtala bu Ngooñ daan na Sama Ndeleng ndeysaan premier combat de la soirée ba leer na Mourtala bu Ngooñ daan na Sama Ndeleng bu Diamaguène deuxième combat de la soirée ndeysaan Moussa Boudia ak Tefes Ndangaan waaw Moussa moo nekk à droite Tefes nekk à gauche Moussa Dia Tefes Tefes am na ngembu sa ginnaaw Moussa it am na ngembu braqué na ko daan na ko Moussa Boudia daan na Tefes bu Ndangaan Moussa Boudia daan na Tefes ndeysaan Tefes bu Ndangaan moo doon def action Moussa bi bote ko tuur ko daan ko Kodima bersa ko jogate no mak salifu asangaye mirge jegate bodage no gordo galanda Kodima bersa ko jogate no mak salifu asangaye Kodima bersa ko jogate no mak salifu asangaye Salifou
Mor Sima Modou Boy Ordinateur sanu mana sini tena gibel bel kagangal na Ordi moo nekk à gauche Bulxuus moom lañ jàkkaarloo noonu à droite ndeysaan nee naa la ñaari xale yi xamante nañu ku ne daan na sa morom 2 fois fan la ñu mujj tey lay leer. Bulxuus jëlaat na tànk ba Bulxuus Ordi delluwaat nañ ci action ba mboot lan mooy xew Bulxuus Ordi jeexagul de arbitre waaw ñoo nga sa suuf Bulxuus Ordi ngay tante mboot tegal 16 sukar bi xatar bem déet lan mooy xew ndeysaan jeexagul 3 appuis waaw 3 appuis arbitre sifflé nañu def na 3 appuis arbitre da leen owaat ci digg géew bi Gambul Bulxuus arbitre sifflé waat na combat ba Ordinateur am na benn avertissement waaw ci deuxième mi-temps bi la ñu nekk nii ndeysaan ñoom ñaar xamante nañu diggante Ngane ak Gambul Bulxuus daw na jël ko Bulxuus jël na ko ñoom ñaar dañoo minante 2-2 la ñu def kan mooy jiital sa morom tey loolu ci kanam lay leer ndeysaan bëri nañ première 5 minutes bu neex waaw Ordinateur Gambul Bulxuus ndeysaan ba combat bi du jeexee par avertissement seen deuxième 5 minutes de combat la ñu nekk daan na Ordi bu Gambul Bulxuus daan na Ordi bu Gambul waaw Bulxuus daan na Ordi bu Gambul waaw Bulxuus daan na Ordi bu Gambul waaw Bulxuus a ngi noonu de ndeysaan Bulxuus daan na Ordi bu Gambul waaw ca Gentleman Bello be Xeeru Ngor ndeysaan Gentleman Bello be Xeeru Ngor Gentleman moom la ñu jàkkaarloo Xeeru Ngor moo ñu woon ginnaaw waaw Gentleman bu Bello be Xeeru Ngor numéro 2 diggante Njool ak Ndama waaw Xeeru Ngor moo ko xaw a sut taay ndeysaan Gentleman Xeeru Ngor parce que dañ leen a bëri leen ndeysaan
waaw Gentleman Xeeru Ngor ndeysaan Gentleman daa bëgg a ñëw waaye bu ñëwee lan la fay fekk waaw loolu moo jar a laaj avertissement ñoom ñaar bu ñu am na benn avertissement waaw waaw ñoo ko ca ba tey ndeysaan Gentleman Xeeru Ngor pied droit pied gauche bu ko bëtt ndeysaan loolu mooy bërëm bi ndax Xeeru Ngor dina ko may loolu Gentleman moom ca wet ga boot na ko daan ko Xeeru Ngor daan na Gentleman Xeeru Ngor numéro 2 daan na Gentleman beelo be boot ba rëy na Xeeru Ngor daan na Gentleman aca arbitre sifflé na combat boobu diggante Laye bu Ngane ak Pathé Foot Laye Pathé combat ba day gaaw Pathé Laye arbitre waaw combat ba dafa nar a gaaw de ndeysaan Pathé moo ñëwoon ginnaaw Laye bu Ngane moom la ñu jàkkaarlool dana leen mag la ci Pape Ngane Sosokh ndeysaan waaw Pathé ak Laye waaw Laye jël na ko Laye jël na Pathé arbitre Laye ak Pathé combat ba ngay neex de Laye jàpp na ngemb Pathé jàpp na Laye da koy bëtam déet Laye nga koy baraake Laye Pathé arbitre woon na leen ci digg géew bi ndeysaan Pathé jël na avertissement arbitre sifflé waat na Laye bu Ngane Pathé Pathé Laye waaw arbitre sifflé na de arbitre sifflé na wala waaw lan moo xew victoire de Laye Ngane sur Pathé Foot Laye bu Ngane daan na Pathé diggante Gaskel bu Gandiaye ak Tande Mayo Sibassor Gaskel moo ñu woon ginnaaw Tande Mayo Sibassor moom lañ jàkkaarloo waaw Gaskel Tande Mayo bi ñu mujjee bëre ndeysaan Gaskel nee na moom moo ko daan Tande Mayo na ko léegi màgg na am naa doole
kanam tuuti dina leer diggante Gaskel ak Tande Mayo waaw arbitre wax na leen ci digg géew bi demande nañu sa wet lang la ñu bëri Gaskel ndeysaan Gaskel moo nekk à droite wala Gaskel moo nekk à gauche Tande Mayo à droite Gaskel ndeysaan Gaskel Tande Mayo Tande Mayo wet lay bëre Gaskel Tande Mayo Gaskel ak ca wet ga waaye Tande Mayo day bëree wet Gaskel doole doxul jàmm Gaskel daan na ko Gaskel Gandiaye daan na Tande Mayo Sibassor aca dem nañ pause ñëwaat diggante Doudou Sané bu Sibassor ak Thiatou Keur Gui bu Gandiaye ndeysaan ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement Doudou Sané moo ñu woon ginnaaw en bleu Thiatou Keur Gui moom lañ jàkkaar lool en noir ndeysaan stade municipal bu Gamboul lay xewee journée organisée par Sonar Production waaw nous sommes le 26 octobre 2024 Doudou Sané Thiatou Keur Gui am na ngemb Doudou Sané am na ngemb ndeysaan ay naataango lañu ñaari séant lañu kaar macha allah ndeysaan ci animation ba ñu am fa le duo de Sock Momo Ngom wala Maodo Faye bi moins ak yam na mooy Adama Ndour Gandiaye waaw bëri leen gaaw jóge fi Doudou Sané am na ngemb su suuf de Doudou Sané Doudou Sané sa wet ga tegal 16 wala mboot arbitre Thiatou Keur Gui nga koy mboot Thiatou Keur Gui Doudou Sané dafa diis waaw Doudou Sané dafa diis day dem am déet
caatu kër gi Doudou Sané waaw caatu kër gi Gandiaye daan na Doudou Sané Sibassor ndeysaan caatu kër gi Gandiaye daan na Doudou Sané bu Sibassor aca arbitre sifflé na ndeysaan waaw waaw bi ci combat spécial la bokk diggante Fodé Sosokh bu kër Fodé ak Ladjigué bu Mboxodof Fodé Sosokh moo nekk à gauche Ladjigué à droite ndeysaan waaw waaw Fodé nee naa la bi fi jóge keroog jël bu rëy la fi jóge Ladjigué jël na tànk Fodé Fodé nga koy nooju ñoo nga sa suuf arbitre Fodé war na ko ndombo Sosokh war na ko ndombo Sosokh war na ko ndombo waaw penalty lamb la loolu Sosokh war na ko ndombo moo ngi koy bay daan na ko ndeysaan car macha Allah dafa mën a bëre moom Fodé waaw waaw waxoon na ko maa la mën de ndeysaan mooy ñaareelu victoire am fii moom Fodé Sosokh waaw waaw Sosokh daan na Ladjigué bu Mboxodof kuy ñëw fayoon éclairage ba moo demoon ndeysaan aca diggante commando Thiomi Bébé Diène Cakalar commando moo ñëwoon ginnaaw en rouge Bébé Diène moom lañ jàkkaarlool waaw di leen fàttali ne commando Thiomi am na benn avertissement ndeysaan Bébé Diène Cakalar commando Thiomi ay naataango lañu nee naa la bëre nañu saison passée fële ci Mbodj Bébé Diène nee na ko dama laa daan arbitre yi jàpp ci bi Kébé nee na ko nag boobu maa ko yóbbu suñu kër ndeysaan Sonar production moo ko nar a leeral fii ci Gamboul tey Sonar production la phase série de Gamboul waaw Malick Diouf seen mbër baa ngi noonu suñu jëwriñ Serigne Babacar Diouf seen mbër baa ngi noonu moom Bébé Diène waaye kenn du Jibi Kébé Thiomi le lieutenant de Mbam de Thiomi ndeysaan bi mu fi jógee grand combat la fi bëree diggante ak Bébé Ñax la woon waaw moo amoon victoire ci kaw Bébé Ñax bu Sibassor arbitre lu mu wax Bébé Diène lan la def ci loxo bi jaaro la wala waaw waaw daa mel ni jaaro la sànni na ko arbitre ba sifflé waat na ndeysaan Bébé Diène Cakalar Jibi Kébé Thiomi waaw waaw dañoo jege suuf ñoom ñaar te Jibi ci suuf la bëgg a jaar loolu du yomb booy seet Jibi moo su rallonge tuuti xam ne mooy Bébé Diène am na nu muy wàccee bu ko jël Bébé Diène mën na ko mbaar wala mu noocu ko ndeysaan mu sa bukaat appui waaw waaw temps ba jeex na pause seen première 5 minutes bi jeex na waaw di leen fàttali ne Bébé Diène wala Jibi Kébé am na benn avertissement acca dem nañ pause ñëwaat seen première 5 minutes ba jeex na arbitre sifflé waat na combat ba diggante Bébé Diène Cakalar commando Thiomi Jibi Kébé dem nañ pause ñëwaat commando am na benn avertissement Bébé Diène amagul avertissement waaw waaw Jibi commando Bébé Diène ndeysaan waaw waaw Jibi ci suuf lay jëm wax naa leen ko waaye kam ne mooy Bébé Diène dafa féete suuf ay ndaama lañu buñ jëlantee si suuf erreur mën na am parce que dañoo jege suuf ñoom ñaar waaw waaw boo seetee ñoom ñaar bëri suuf la ñu bëri de ragal naa ci kat appui de waaw waaw wala buñ fàqat mu rëb ndeysaan dañoo jege suuf ñoom ñaar Jibi Kébé Bébé Diène
ko Bébé Diène sol na ko Bébé Diène sol na ko Djiby ngi def rotation Djiby ngi def rotation Bébé Diène sol na ko waaw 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 Commando génn na deuxième avertissement pour Commando Thiomby waaw waaw Djiby Kébé am na ñaari avertissement waaw waaw Djiby am na ñaari avertissement ndeysaan Bébé Diène amagul wax naa la ko Bébé Diène Commando daf ko bëgg a forcer waaw waaw Commando génn na ko waaw Commando génn na ko Bébé Diène am na benn avertissement kon Commando am na ñaar Bébé Diène am benn waaw bëri bi ci suuf foofu lañ bëgg a bëri waaye loolu du yomb ndeysaan foog ñu changer système pour bëri waaw waaw Bébé Diène remplacé na ko daf ko bëgg a buub ci suuf ku ci sifur sa morom mën nga ko daan waaw waaw baaxaat na ko jël na tànk ba Djiby Kébé Thiomby daan na Bébé Diène Cakalar Djiby Kébé daan na Bébé Diène aca tampon ngooj ak kas-kas buj ñoom ñaar a ngi noonu waaw dañ leen présenté rek aca beneen yoon lay daal aca Elis bu Guédiawaye ak taf-taf jookul waaw ñoom ñaar ñoo nekk le 31 décembre inshallah aca waaw temps bi rek ndeysaan waaw 31 décembre la inshallah aca Kormari ak Grand Mbagnick ñoom it ñoo ngi noonu pour le 31 décembre Sonar Production waaw ñoom ñaar ñoo ngi noonu aca waaw non violence Fayako ak l'avant série de Thiomby waaw ñoom it ñoo ngi noonu aca Bandi 40 Sibassor ak adversaire am ñoom it ñoo ngi noonu waaw 31 décembre inshallah aca ñoom it journée 31 décembre bi ci lañu bokk ñoo ngi noonu góor gi Cumpaan ak adversaire am la suuri bu gaawaan caga doog ñoom ñaar ñoo ngi noonu journée 31 décembre aca Laye Brise moo ngi noonu waaw moom it journée 31 décembre Laye am ñëwul adversaire am ñëwul waaw aca Admin Sara ak ñakar bu konku combat spécial Admin Sara ñakar bu konku journée 31 décembre inshallah aca grand combat baa ngi noonu drapeau Diop Iseg l'enfant série ak Bébé Ñax bu Sibassor aca top c'est parti. Nous sommes le 26 octobre 2024 ici au stade municipal de Gamboul. Journée organisée par Sonar Production ndeysaan drapeau Madame Teligna grand combat Boy Gueye Cumpaan Ousmane Gandigal ndeysaan Boy Gueye moo yor teint clair bi nekk à gauche Ousmane Gandigal moo yor ngemb lu ñuul li nekk à droite cey Sonar Production nee na mooy delloo si waat ancien gloire yi ñi nga xam ne demoon nañ bay bàyyi ndeysaan da leen di mayaat chance waaye Ousmane Gandigal ci combat la jógee arène nationale diggante ak ordinateur la woon ndeysaan Boy Gueye gëjoon na ci arène bi waaye ñëwaat na ndeysaan Boy Gueye Ousmane Gandigal waaw di bëgg ñëpp di ziar waa Cumpaan waa Gandiaye waa Buj ndeysaan Thiomby waaw Gandiaye ak li ko wër waaye di bëgg waa Petite Côte bi ndeysaan waa Gandigal waa Mbour waa campement Ngeko ndeysaan Petite Côte bi ba Joal fàtte wuñ leen ndeysaan Boy Gueye Ousmane Gandigal round d'observation arbitre baa ngay wax ak ñoom nee na leen bëre leen
dox nañ daje de waaw waaw ndeysaan ñaari pied gauche lañu Ousmane Gandigal Boy Gueye ndeysaan Ousmane Gandigal moo ñu wan ginnaaw de Boy Gueye moom lañ jàkkaarloo noonu waaw Gandigal Boy Gueye door na ko tànk ndeysaan loolu bokk na ci mëninam de waaw Boy Gueye Ousmane Gandigal ñoo ngi ne tekk di déglu wante arbitre ba àtte na leen moo ngay wax ak ñoom waaw 0 heure des na 14 minutes ndeysaan waaw règlement bees bi 0 heure lamb yi di am 23h46 moo jot ndeysaan Papa Ngane Sossokh waaw Papa Ngane Sossokh avertissement pour Sëñ Abdou avertissement pour Ousmane Gandigal waaw Sossokh dafa jot mu war a bëri waaw nee naa leen Papa Ngane Sossokh Lamine Diop Radiakhé ci di Cheikh Ndiaye Dandemayo ay champion lañ ay ndaanaan lañu dëkk fii ci gox bi ndeysaan kon yoon la ñu war fee bëre grand combat waaw ñu mën a bëggal seen supporters yi ndeysaan ñu del si waat Boy Gueye Ousmane Gandigal waaw pause dañuy dem pause seen premier 5 minutes de combat jeex na sifflé waat na ginnaaw bu ñu demee pause ñëwaat diggante Ousmane Gandigal Boy Gueye Cupaan waaw deuxième round ñoom ñaar di leen fàttali ku ne am na benn avertissement Ousmane Gandigal Boy Gueye ndeysaan Papa Ngane Sossokh ngi noonu de ko ni Jine Sara waaw jot na mu am fi combat waaw doomu dëkk bi la doomu gox bi la nekk ndaanaan nekk champion dañ ko utal adversaire mu bëre fi moom Papa Ngane Sossokh waaw waaye grand combat bi xeeñagul neex de diggante Boy Gueye Ousmane Gandigal avertissement pour Boy Gueye avertissement pour Ousmane Gandigal ñoom ñaar ku ne am na ñaari avertissement ndeysaan Ousmane sàcc na tànk ba léegi de waaw vraiment Ousmane Gandigal Boy Gueye
mu ne am na ñaari avertissement dawal aca arbitre bi awaat na leen ci digg géew bi waaw temps ngeen di bëre ndeysaan bëre nañu 7 minutes de combat Boy Gueye Ousmane Gandigal dara amagul ndeysaan combat yi fi jaar yëpp a neex combat naataango yi kon bu demee ba des grand combat bi war na mën a neex ngeen bëri ko mu jeex ñu jóge fi waaw waaw ëllëg ñu sawaraat ci seen combat waaye nag dinañ leen comprendre parce que kii di Boy Gueye toog na at bëriwul Ousmane Gandigal ndeysaan moo ko mujj ci géew Boy Gueye ndeysaan dara amagul temps bi léegi mu jeex de 2 avertissement lañ am ñoom ñaar ku ne am na 2 avertissement deuxième 5 minutes ba jeex na lu arbitre di wax arbitre yaa ngay concerté wu 2 avertissements pour chacun lu arbitre day wax arbitre yaa ngi concerté wu lan la ñuy wax concertation ba yàgg na de waaw lu arbitre day wax waaw dañuy woote waat de arbitre ba ngay wax ak ñoom bëre nañ 10 minutes de combat ku ne am 2 avertissements Lamine Diop Radiakhé moo yëngal noonu ak arbitre bi la war na combat ba
aca arbitre ba sifflé waat na combat ba waaw dañ leen di may temps pour départager leen bu ne 2 avertissement la am bëri nañ seen 10 minutes de combat waaw dañ leen di may 3 minutes de combat départager leen waaw Mourax Gandiaye ndeysaan moom adversaire am ñëwul waaw Boy Gueye Ousmane Gandigal lonku na ko la ilaha illallah Ousmane wala Boy Gueye daan na Ousmane Gandigal waaw Boy Gueye Ousmane Gandigal lonku na ko la ilaha illallah Ousmane wala Boy Gueye daan na Ousmane Gandigal waaw General TV, don't give me that, give me the camera. General TV, don't give me that, give me the camera.